mbokki julli yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di jéggalu rek si kàddu yi ñu bett jox ñu ko di kontaan bu baax si suñ jarbaat boobu tari léegi di Amadou Ka di ko ñaanal yàlla ko defal ko barke ci alquran ji muy jàng di wax ne xale yi fi jàng yëpp li ñuy tari rafet na di wax ne alquran moo demee noonu ku ne xam ne bëri na ay aaya yoo xam ne wàccoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax naan ko wala taajal bil qurani min qabli an yuqudaa ilayka waxyu wa qul rabbi zidni ilman kon xale yi yal na yàlla dolli seen xam-xam ba ñu toll foofu di jàng alquran ji normal ndax ku ne xam ne alquran dafa diis comme ni ko al oustaz waxee woon ci njëlbeen alquran waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jamaahu wa qur'ana fa ida qara'naahu fattabi qur'ana kon xale yi li ñuy jàng si juum wala ci yàq bu kenn yaakaar ne seen oustaz moo jàngalewut normal wala ndax alquran ku ne xam na ne yàq weesuwut si njumte weesuwut si moo waral sax bu ñu defee kaamil ba pare donte ay xufaas ñoo ko jàng suñ pare dañuy def xatmu mu nekk lu am solo su ko defee nag comme ni ko al oustaz waxee sànq wax na lépp alquran moom ay ngëneelam kenn mënu koo takk moom moo ñu fi dajale di gërëm rek ñi nga xam ne ñoo taxawal yoon wi ndax man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha képp koo xam ne yoonal na aw yoon su boobaa ñeel na ko yoolu yoon boobu mu yoonal ak képp koo xam ne jaar na ca su ko defee ñi nga xam ne ñoo am xelaatu taxawal daara ji ay doomi jullit di ci jàng su boobaa ñoom ñi ci jàng dinañ ci am yool waaye ña ko taxawal dañuy séddoo yool ba loolu nag mooy wéy ba ci safaan ba képp koo xam ne yoonal nga aw yoon donte yoon ba baaxut lu ca waay defati da nga am ca la ñuy fay ci yoon booba yal na yàlla musal ci créé yoon boo xam ne ni jëmut ci yàlla su ko defee ñu ngi gërëm oustaz yi nga xam ne ñoo taxaw xale yi ba ñuy tari alquran ak ñi nga xam ne ñoo leen accompagner ak parents yi nga xam ne ñoo jël seen doom yi yóbbu leen ndax bu fekkoon ne maam Corna ñu ngi koy gërëm bu baax dafa ubbi daara kenn jëlul sa doom yóbbu su boobaa lii du am waaye ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo jël seen doom yi yóbbu ndax kat doom moom alquran dafa wax ne inna min azwajikum wa awlaadikum adduwul lakum waaw wala fitnatun am na lenn si seeni doom yi ak seen alal yi fitna la waaye kon loolu su boobaa ñi jàng xam nañ ne min googu day tànn lenn ci doom ak ci soxna am na doom yoo xam ne duñ fitna ci seeni parents de doom yi nga xam ne seeni parents jël nañ leen yóbbu leen ci alquran ñu jàngi ñoo nekkuñ fitna si seeni wayjur ak alal ji nga xam ne ñu ngi koy dépenser si yoonu yàlla loolu du fitna si ñi ko am ndax kat jàng nañ ko si alquran ñi nga xam ne ni dañoo am alal di ko dépenser si yoonu yàlla su boobaa danañ yaakaar yool boo xam ne nii lan taboora lay doon comme ni ngeen ko xamee ci suratul fatiri di gërëm bu baax maam Corna moom suñu xarit la waaye suñu mbokk la ndax ndéem gi sama maam xarit ñaan moo fi ñëw mbokk ak sama maam Abdou ñaan baay moom moo jur sama baay Ahmadou Ka kon dëkk bi dama fay dëkk ba pare doon jàngee fii ci Taïba Mbayeen daan fi ñëwit ñoo fi njëkk a ñëw ndeysaan boobu maa ngi ci daara ji sama maam wala sama bàjjan xamante ka yal na ko yàlla yërëm moo ma gis fa ci machine bi boobu maa ngi waroon fars di wallu si mu seen ma ne ma nijaay xam nga man lañ tuddee sama maam Abdou Ñaan moom nijaayam la woon mu yóbbu ma foofa ci kër ga ma xam fa daan fi ñëw fa dee kon dëkk bi si laa bokk wax dëgg yàlla maam Corna di ko baax di sama xarit waxoon ma conférence bi bu yàgg fàtte woon naa ko sax waaye gannaaw gi ma ñëw Taïba gàmmu si am occasion jàllale ci mu nekk lu ma rafetlu ñaan yàlla at mu nekk ñu mën koo taxawee mu gën a yokk ci barke alquran barke
salaatu ala nabi barke gune yi nga xam ne ñooy jàng fii ndax ku ne xam ne ne yoon saa sala wax na ci hadis boo xam ne wér na kak ne bu du toon ak xale yi nga xam ne ñu ngi jàng alquran ci suuf toll ci nàmp ak raam ak bàyyi ma yi nga xam ne ñu ngi for ci suuf konoon suuf boobaa yàlla dina tukkal àdduna bi kon yàlla si ñooñu rek lay seet jamono bu nekk dana am luy téye àdduna bi mooy xale yi jàng alquran ci lañ bokk kon yal na yàlla dafa leen barakatul quran ustaas wax na ko léegi alquran moom laa aqulu alif laam mim xarfun walakin alif xarfun laam xarfun mim xarfun su ko defee képp koo xam ne dal na baasin mimara booba mi jeexalee fatiha su ma jumut mën na 129 xaraf kooku xam nga ne 129 xaraf bu nekk yàlla ful ko fukki yoon dana mat 1290 tiyaabo te yàlla benn tiyaaboom bu nekk àjjana lay dem yàlla lu mu la fay rek àjjana la lay jëmee kon ñu ngi kontaan bu baax a baax di gërëm mag ñi nga xam ne ñoo fi teew yëpp dagg seen yitte ndax laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun buñ wootee jëm ci yàlla bu leen seen alal wala seeni doom wala seeni soxla yitteel boobu du ngeen jóg dem wuy ji yow su ngeen ko defee rek perte saa yu yàlla wootee su boobaa na ngeen jóg bàyyi seen yitteeg lépp ñëw teew te loolu moom la ñu fi teew yëpp def ku nekk xam na ne yitte jamono bëri na nit ñi bàyyi nañ seen alal ñu war a sàmm wala seen soxla ñu war a doxi wala seen doom ñu war a toppatoo waaye lépp pour ñëw rek teewe fii kon yéen wuyu ngeen aaya boobu waaw su ko defee kon ñu gàttal foofu kàddu yi rek maam Thierno wax na ma ne ngoon conférence dana fi am incha allahu taala su boobaa nag maa ngi koy ñaan balaa al oustaz di def conférence bi ñu def ñu ni tamit am njàng ci Qur'an barkeeloo ko rek ci barakatu dëkk bi nga xam ne lu mu néew fi laa bokk ndax wax naa leen léegi ni moo fi bokkee di gërëm ñëpp di saare ñëpp di ñaanal bu baax a baax di wax ne dëkk bi lay ba ma commencé jàng ba léegi daanaka at mu ne danaa fi ñëw xëy na ñu bëri duñ ma xam waaye loolu la yàlla dogal ni yàlla defal tawfiq jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bam taxaw day na sa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي المطهر ما أخذ الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم قد ورد الله لكم طيرة أيمانكم والله مولاكم وهو عليم حكيم وإذا عصر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأ به وسأله الله عليها عرف بنو وهران بني فلما نبأ به قال من أنبأك عنها قال نبئني عليم خبير إن تتوبا إلى الله فقد زاغت قلوبكما وإن تسألان فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك زين عسى ربي إن تلقكن عن بدلوا أزواج خير منكن مسلمات مؤمنات قانتات طاهرات عامتات سائحات سيبات وأبكار يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودوا نار والفجار عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقول ربنا أتمم لنا نورنا اغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدا من عبادنا الصالحين فقالتا فليحن من الله شيئا وقيل ادخلوا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قال رب إني إنك بين الجنة ونجري من فرعون وأملي ونجري من القوم الظالمين ومريم امرأة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكان من القانتين صدق الله العظيم
macha allah tàcc leen Thierno bu baax a baax a baax a baax a baax ñi kon suñu elal seen doom Amadou Ka ibnu Ali Ka wa Sayda Khady Kontey